asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet Yelli TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen bége di fesal suñu cofeel jëme ci yéen di wax ne gis nañ ne yéen a ngi abonné yéen a ngi ñuy dooleel noonu la bu leen tegg seen loxo tey nag dañoo ñëw ak yéen ci comme ni ngeen ñu tàmm di gisee rek saa su ne suñu ay vidéo ci ay astuce ay xeetu baax tey nag astuce bi ñu indi ñan la concerné sama mbokk jigéen yi nga xamante ne dañuy am problème mu karaw seen karaw gi pour mu màgg problème lay doon wala soit ñuy am problème mu deru bopp lu ci mel ni ay ndoxu siti tere seen karaw màgg comme ni mu waree tey yéen lañ indiloon pexe astuce bi nag lan ngay soxla mooy vinaigre de cidre de pomme ak lem ak huile de coco. Vinaigre de cidre de pomme bu ngeen demee ci grande surface bu ngeen ko laajtee dinañ leen ko wax moom ngay daal di jël ñaari kudd yu mag jël huile de coco bi ñaari kudd yu mag jël lem bi benn kudd bu mag nga mélange ko ginnaaw ba nga ko mélangé nga am sa homogène nga daal di koy jël daal di koy def sa bopp bi def ko ci deru bopp bi bu baax def ko ci karaw gi nga toog 1 heure de temps waxtu soo toogee waxtu nga daal di koy raxas lan nga koy raxasee nag shampoing ngay jël raxas ko ba mu set raxas ko nettoyer ko ba mu set ma wax leen nag shampoing tàmm nañ ci shampoing sans sulfate moom ngay daal di jël daal di koy raxasee sa bopp bi ba mu set ginnaaw bi nga raxasee shampoing ba pare aussi nga jël démêlant bi daal di koy raxasee ba mu set nga def ko 2 fois dans le mois ñaari yoon ci weer wi nga daal di gis résultat bu extraordinaire non seulement sa karaw dina gudd mais dina rafet dina am benn éclat boo xamante ne àddina la yéem loolu lañ leen indiloon mbokku internet Yelli TV di leen wax ne nag bu fekkee vidéo bi neex na leen ngeen aimé du ko wàññi aussi commentaire yi vous êtes libre ngeen commenter lépp li nga xamante ne jaaxal na leen ngeen wax ko ci commentaire yi ñun dinañ leen tontu incha allah ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci yeneen astuce comme ni ñu leen ko tàmm di defalee